jërëjëf mbokk yi yéen ñi topp télé bi nga xam ne mooy Buzz SN am nañ mbégte bu baax ci topp gi ak teewlu gi kontaan nañ ci abonné yi ak j'aime yi ak partage yi ngeen di def surtout ci côté YouTube bi ak li nga xam ne mooy TikTok bi waaye bu leen fàtte Instagram bi am na fa ak Facebook bi fu ngeen dugg rek tubaarkal di ngeen fa gis li Buzz SN di dugal muy sëriñ soo xamante ne bii dama leen wax ma ne leen xam-xam yi nga xamante ne bi gaa yëpp am nañ ko ba di ko ndamoo ñoom ñii ñoo leen ko jox. mu ngi nii nag tey ñu jàkkaarloo ci koo xamante ne bii damay wax ni professeur la ci wàllu yu mu nekk muy wàllum ñaan ndaxte tabarkalla temps bi jot amu ko ndax li tax mooy chaque jour nit ñi nga xamante ne bii ñooy ñëw di ñaanlu si seen aajo ñu ngi fa waaye ñi nga xamante ne bii ñooy ay sëriñ ci boppam di ñëw di sàkku ci wàllum xam-xam ci moom ñu ngi fa muy sëriñ Cheikh Ndiaye Njare di nit ku yàlla baaxal may ko ci wàllu xam-xam tey nag tabarkalla xam-xam dina feeñ moo tax ma ni jël leen numéro bi bala ñoo tàmbali ndax li tax mooy jot gi bëriwut te du chaque jour day jël ba ngoon dafa am nombre bu muy jël par numéro bu fa yeggee day limité sëñ Cheikh noo ngi lay siyaar. ñu doole siyaar di wax auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wal asri inna l-insaana lafi xusrin illa llazina aamanu wa amilu saalihaati wa tawaasaw bil haqqi wa tawaasaw bis sabr ginnaaw bi ñu sante yàlla julti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan si Muntaxa Mbàkke Basiir mu yàgg fi lool ànd ak wér di nuyu mbokk Sénégal yëpp di nuyu mbokk bitim réew yëpp bismillah. tabarkalla mbokk yi kii mooy Serigne Cheikh Ndiaye Njare nit la koo xamante ne bi ci wàllu xam-xam jar naa bàyyi xel bu baax a baax ndax faj yombul te tey nag bëgg naa ñu waxtaan ci point yu am solo tabarkalla sëñ Cheikh li ci njëkk mooy xam naa ne jot gi mayewu ko moo tax foog ma tënk ko ndax ñi la soxla bëri na d'abord sëñ Cheikh yow jox ma sa numéro ba noppi ndax li tax mooy nit ñi nga xamante ne bii ñoo taxaw di xaar émission bi dugg ñu ma woote dafa bëri d'abord numéro bi. numéro bi 78 la 475 27 82. 78 475 27 82 mooy numéro am waaye sëñ Cheikh seet gi ñëpp maase nag yaa ko xam ba noppi doo génn sëñ Cheikh lan ngay seete. waaw seet nag listixaar la may def listixaar mooy da nga ñuy jox sa tur ak sa tur waajur wu jigéen di kàtt ne yàlla sunu borom mën nañ kaa defee diir sens fooy man di nekk foo ne incha allah rabbi mën na laa xoolal wax la lu leer nañ génnee la sa démb ak sa tey incha allah seet moom bokk na ci loo xam ne mooy leeral yoonu nit ndax nit ki bala nga kaa ñaanal xam ay mbiram dëgg-dëgg il faut nga xool ay mbiram ci lan lay dox bu dee ay saraala wala ay tegtal ak lu mu su mën doon te loo koy mën a ñaanal wala jëm ci wàllu alxuraan wala sunguf ak ren loolu lépp seet bi mën na kaa génnee ba xam kii saytaan jàpp na ko warab jàpp na ko wala lan moo ko téye yooyu yëpp seet il faut ñu xam ko il faut ñu seetal ak ñu xam ko waaw seet nag bokk na ci loo xam ne mën naa dimbali nit ki ti soo day ñaanal nit ki mën naa dimbali ab sëriñ ndax pour nga mën a ñaanal nit ki il faut nga seet ko ba xam lan nga koy ñaanal kon seet nag am bokk moom yàlla suñu borom may nañu si tawfeex ba nga xam ne képp kun la seetal rek danañ la gis te lépp lu la mën di wax loo xam ne maam dëgg lay doon incha allah rabbi ndax seet yi ñu yor yàgg nañ kaa def ni si jëflante ay kilifa yu bare bari ci àdduna bi incha allah. tabarkalla mu nekk loo xamante ne bii rek télé bi damay wax ne waa diaspora bi ñu ëpp luñ koy bàyyi xel te ñooñu ñoo ëpp ay soxla ci sëriñ si ndaxte tabarkalla da nga fay nekk wóolu sa nit fii jox ko sa xaalis mu def naka su dul noonu sëñ Cheikh yàlla dogal waa diaspora bi ñoom ñëpp soxla wàllum ñaan tey ku tolloon foofu noonu bu la yónnee lii nga ko laaj comme sa tur ak sa turu nday ngay yónnee tabarkalla ñu seetal. waa incha allah rabbi loolu rek nga may yónnee ma seetal la wax la teew li nekk teew incha allah rabbi su laajee dimbali la jàppale dafa la ay ñaan ngi defal la ko incha allah ndax loolu moo ñu fi bàyyi loolu tax tamit ngi génn wax li nekk te ñun ba nit ñi mën kaa gis incha allah. tabarkalla mbokk yi wax naa man leen kii mooy Serigne Cheikh Ndiaye Njare xam-xam bi mate na ko sëkk tabarkalla donte jot gi mayewu ko tey ñu fekk ko fii ci këram am ci coono bu métti nag door a mën a jàkkaarloog moom léegi ñi nga xamante dañoo seetlu ba noppi nag xam ni ñoom seen mbir dafa tëju wala ubbeeku sëñ Cheikh gars yi sangoon nañ lu ne ba léegi dañoo tëju. waaw sëñ bi wàllum ubbeeku ñi yor nañ si ay secret yoo xam ne yi si ma ne ca ngaayuk njare gi loolu te wàllu ubbeeku lay dox bi si ma ne doom ak njare gi tamit day doxaale te wàllum ubbeeku ak yeneen yoo xam ne ti kaat yàlla suñu borom bu dee ubbeeku rek nga bëgg incha allah rabbi suñ la ko joxee da nga ubbeeku bu gaaw a gaaw ndax ubbeeku mooy lépp ti nit ki ci doomu aadama bi soo ubbeekoo rek say mbir dana dox ndax sama benn magu njare dama ko daa wax mu ne ma liggéey du dox nit mooy dox waaw yow sa jëmm rek soo doxee rek incha allah rabbi sa lu bari mën naa dox ndax nit ku ne maam aw yaramam war naa mën neex mën ba lépp lu mu dugg lu ne incha allah rabbi mu mën a sotti ndax tey jii soo tëjoo pour nga am liggéey du yomb
pour nga lijjanti dara mu sotti du yomb pour nga bëgg a dem fenn du yomb jug du la yomb te lépp loo yaakaar ñu mën nay dellu ginnaaw loolu nag tëju moo koy waral kon doomu aadama bu ne war na mën a ubbi aw yaramam ba lépp lu mu bëgg am ko moo xam ki bëgg jëkkër wala ki bëgg jabar wala ki bëgg a tukki wala ki am soxla bëgg mu faju ak yeneen ak yeneen yooyu lépp ubbeeku moo si jiitu soo ubbeeko yooyu yëpp mën na laa yomb waaw ñun nag yàlla suñu borom dogal na yoon ay cangaay yoo xam ne bu dee wàllu ubbeeku kese la képp ku ko yittewoo incha allah rabbi soo jaaree fi nga war a jaar ba jot ñu te kat yàlla suñu borom mën nañ la kaa jox nga ubbeeku nagam soom na suñu borom. kii loolu de xanaa kon soxna yi nga xam ne ñoo bëgg borom kër moom buñ ci laalee dañ daal di ubbeeku ndax gis naa fi tabarkalla njagamaar ji dañu rang sa buntu kër. waaw yooyu tamit ba nga ni moom ñi nga xam ne doona bëgg jëkkër wala jabar dañ leen a xoolal ba dañ leen a jox ñaan yooyu ndax maam ab sëy du benn fan du ñaar fan bal nga si dugg da nga kaa war a xool ba xam ki ngay duggante seen tabi xëy seen rawaxaan dépôt na yooyu yëpp da nga koy xam waaw bu dee ànd na nag incha allah rabbi ñu def sa ay ñaan yoo xam ne diggante bi day ratax dana barkeel waaw yooyu bëri nga ni yoonu boppam la yoraan ubbeeku moom mooy loo xam ne moom lépp loo dugg rek mën naa sotti waaye su sottee tamit ba xam loola mën naa gën yow ba mën naa bee ñàkk gën yow loolu baaxut waaye bu dee wàllum sëy moom dañ koy xool ba pare su laajee nga def sa ay ñaan yoon na fi yeneen yoon yoo xam ne ba nga ni am na yeneen facette yu si jaar yu gën a gaaw yooyu waaw waaye wàllum ubbeeku moom moo ëmb lépp moom waaw ubbeeku de xanaa moom par exemple li nga xamante ni sëriñ su bëri dañ ñaan maa ko man su fekkee ne loolu am na ubbeeku bu ko ubbeeku xasee am mbiram mën naa jaare foofu yomb Bayre Ndiaye ñu bëri dañ koy liggéeyal xaw nañ cee dee Bayre Ndiaye est-ce que loolu lu am la waaw Bayre Ndiaye lu am la waaw Bayre moom lu am la fi suñ maam ñi bàyyoon ba na ngeen mi ngi fi waaw nan Bayre bi may def mooy day doxaale ti njarata soo ko déggee mooy ki nga xam ne ab commerçant la di jaay moo xam ngay taaba daab ak loo su man doon bëgg sam jaay di gaaw waaw yoo na si xeeti saafara yoo xam ne di kàttan yàlla suñu borom suñu la ko joxee maam sam jaay day gaaw soo xëy suba da nga jaay ba ngoon incha allah rabbi loolu mooy Bayre njarata bu dee da nga bëgg Bayre boo xam ne jigéen ak góor mag ak ndaw maam lépp luy mbindeef rek da lay sopp yooyu yoraan si Bayre yoo xam ne ay cangaay la yoo xam ne incha allah rabbi suñu la ko joxee nit ñi dana la nawloo maam dana la jox cër bu mat sëkk bi la war a jox waaw Bayre boobu tamit dañ koy liggéey amaana beneen sa jaaro bu may liggéey jaaro boobu nag ci wàllum alal ak xaalis si lay dox waaw boobu tamit incha allah rabbi képp ku ko jot bu dee da nga bëgg am bu gaaw yàlla suñu borom mën na kaa dogal nga jot si carte yàlla suñu borom jaaro boobu dama koy liggéey incha allah. police du ci topp am bu gaaw. waaw am bu gaaw bi police du ci topp ndax tey jii waaw da ngay wut kaaraange rek mosulaay ndax xaalis moom mook seytaane ñoo ànd. waaw soo ko dee am rek del wut kaaraange ci sa yaram incha allah rabbi soo su muccee rek kat yàlla suñu borom xaas ba da nga xam fa nga jëmee. mbokk yi kii mooy Serigne Cheikh Ndiaye Njare tabarkàlla defe naa ni nangam Ndiaye foo ko dégg rek ñu teg ci Njare sa xel war naa dal tabarkàlla ñu nekk askan woo xamante ni bii ñaan suñu borom moo leen ci may lépp loo xamante ni bii wax nañ ko rek suñu borom dana ci ànd ak ñoom. léegi nag ci lu am solo d'abord parce que nit ñi fi mu ne ñun ñëpp bëgg a tukki am na ñoo xam ne déposé nañ ba sonn boo gisee gone yi jël gaal gi c'est juste dañoo sonn wàllum kayit dafa am ñoo xamante ne bii 1960 ba léegi ñu ngi koy sonn mais sottiwul. waaw wàllum kayit moom tamit bokk naa te nga xam ne ñi ngi si jëflanteel bari na lool. waaw ndax soo gisee maanaam li ma doon wax sànq ti tëju rek maanaam tëju mooy faral waral loolu yooyu yëpp ndax soo tëjoo rek da nga bëgg dara waaye da lay jafe. waaw loolu tamit il faut dañ lay xool say mbir xoolal ba xam ne lan moo tee say mbir dox lan moo tee nga am liggéey lan moo tee kayit yi ngay wut soo teewut incha allah rabbi suñ si xamee lan la war a mën a defal nga ñaanal la si yàlla suñu borom wut dogal ko nga am ay kayit waaye loolu leen si jox nit ñi nga koy jëfandikoo bari na lool waaye lii rek laa si mën a leeral waaw comme que ñi may ñaanal li yëgun ma leer leen ma wax leen ni muy doxee incha allah waaye képp kuñ si jëflanteer yàlla suñu borom dana dogal li ngay wut nga am ko mu jaare te suñuy loxo loolu moom bari naa sa ay résultats yu bëree bëri. ki nga xam ne dafa nekk ba bitim réew la bëgg kayit pour retourner wala ñoo yam. waaw bu dee ki nga xam ne dafa nekk bitim réew bëgg kayit pour ñëw moom tamit ki ñi jaar ak fu ñii rek la ñuy jaar ak ñoom incha allah rabbi mu wax ki nga xam ne dafa nekk bitim réew amagul liggéey moom tamit même yoon bi la waaw ñooñu ñëpp comme ñi ni defal ñi nekk fii rek leen defal ñooñu incha allah rabbi suñu la defalee li lay def ci kàttan yàlla suñu borom balaa yàgg da nga am ay kayit ak fooy mën di nekk ci kàttan yàlla suñu borom. mbokk yi kii mooy Serigne Cheikh Ndiaye Njare wax naa li mën leen xam-xam ak xam-xam différence bi mooy explication bi tubaarkàlla nit ñëpp maar nañ ci Serigne Cheikh dañuy taxaw di nappaate def yëf tubaarkàlla gis ngeen ko xam-xam bi yàqu dara ci dal gi mu ngi toog fi mu toog teewul li mu war a wax yëpp mu ngi koy wax kon mbir mi dama leen wax leen du nekku ci ay ñàngal
tabarkalla Serigne Cheikh Ndiaye mi nga xamante ne bi numéro am jox naa leen ko ñaari yoon jàpp leen ko nag du chaque jour ku ma neex jël déedéet dafa am nombre bu muy jël bu jeexee foofu lay yemale affaire yi garabu kàttan nag moom moo la jël ñëpp bala maa ñëw ci laaj bi may daane la nit ñi problème mu garabu kàttan lañ am parce que léegi lekk gi baaxut nan la ñuy def ba mën a sëy lu yàgg. waa garabu kàttan léegi li nga wax sànq rek lekk yi baaxul yu si bari ay feebar a koy joxe am ñoo xam ne nag foo mu bari moom moo koy joxe waaw yooyu nag yor nañ ci benn sungu boo xam ne moom laa tudd sungufu gaynde góor gi sungu boobu soo ko dee naan diiru une heure de temps la may ndox mu tàng nga koy boole kuddu Nescafé naan ko te kàttan yàlla suñu borom lépp loo soxla garab bi daan la ko jox garab googu nag yàgg naa kaa liggéey waaw jàpp naa fii may waxee ni mi ngi ci diaspora bi incha allah rabbi képp ku ko soxla rek soo wootee ci 78 475 27 82 da nga si jot moom ndox mu sitim ak hémorroïde gi waaw nekk na garab yoo xam ne garab yu baax la te maa si faj nit ñi baax a baax. hémorroïde la jël na safoor si teyri. waaw hémorroïde moom baaxul nekk na garab boo xam ne garab bu bon la rawat li feebar boo xam feebar bu bon la bu dee bi nga xam ne day génn hémorroïde bi nga xam ne day am picc di génn boobu nag moo gën a danger te hémorroïde yàgg naa wax ne ndoxum siti moo koy jur soo amee ndoxum siti bu yàgg fajoo ko da ngay dem ba hémorroïde bi génn yooyu hémorroïde bi ne ñaari façon garab laa si yor dama see yor beneen sunguf boo xam ne day dag picc bi dama see yor beneen sunguf boo xam ne day rey feebar bi tey jii bu dee da nga am ñaari yëpp bu dee da nga am hémorroïde ba pare picc bi génn ñaari garab yi lan lay jox waaw yooyu yor naa si garab yoo xam ne di kàttan yàlla suñu borom képp ku soxla incha allah rabbi da nga si jot moom ndoxum siti mi incha allah. mbokk yi kii mooy Serigne Cheikh Ndiaye Njare comme ni ma ko baaxoo di waxee tabarkalla du ñàkk diggante yi ñëwaat yéen ak moom ci yeneen jamono ndaxte kii nee naa leen ni leen télé bi daf ko soxla ndax xam-xam bi mate na ko te it tabarkalla résultat yi mu mate na ko wàllum nopp nag moom mu doon lu am importance loo xamante ne bii moom damay wax ma ni même jigéen ñi ñoo ko dàq def sax góor ñi léegi bala ñoo wut ci nopp ki nga xam ne amul dara ki nga xam ne daa am borom kër bëgg a nopp borom këram ba borom këram daal lu mu ko wax mu def ko loolu mën naa ne. waa ki nga xam ne daa am borom kër bëgg a nopp borom këram ba lu mu ko wax muy def ko loolu lu mën a nekk la te lu yomb la. waaw loolu soo gisee ne mooy loo xam ne day gën a rataxal diggante bi sëy bi ngi gën a juboo waaw loolu nekkul loo xam ne maam lu dëppoo safaan wala. xam nga rataxal diggante am na ba mu baax waaye noob kii damaa bëgg maanaam parce que ay jigéen ñoom mu yóbbante ci yow loo xamante ne bii boo ko defee sa borom kër da lay topp ba loo ne woon million sax bu ko yoree na la ko jox. waaw loolu tey jii yor naa si benn sunguf boo xam ne tey jii nobbu ni lekk la. waaw boobu soo ko joxee rek tey jii bu soo xëyoon suba jox ko 11h. balaa 1h jëm 2h loo ko wax mu def ko. boo ko xëyee jox ko. 11h balaa midi jëm 1h jëm 2h loo ko wax mu def ko. mbokk yi yéen ñi nga xamante ne bi yéen ay yor ay borom kër yu nay lii seen mbir la waxaatal lii. yor naa si benn nob boo xam ne nobu lekk la soo ko xëyee suba jox ko 11h balaa midi 1h jëm 2h loo ko wax mu def ko loolu nag man ku góor gi ku jigéen gi képp ko soxla rek mën nga kaa am moo xam ku góor la moo xam ku jigéen en tout cas daal ci lépp loo xam ne maanaam ci wàllum nob lay dox ci loolu lay dox loolu su bëgg rek da nga ko si am incha allah. mbokk yi mu ngi noonu léegi nag bu ñu jógee foofu dañuy ñëw ci ki nga xam ne moom dafa gis xale bu jigéen nii rek ca bitim réew moo xam tubaab la wala muy naar waaye da ko bëgg a noob jàpp ko kooku lan ak lan nooy def ak moom. waaw bu dee yooyu noo xeetu nit ku weex moom ay fas laa siy liggéey ak i jat waaw yooyu tur yi rek nga may jox waaw loolu man dum la jox dara. tur yi du naqaree xam tubaab yi tur yi duñ bokk ak ñun. waaw xam nga tubaab yi seeni tur bokkuñu man kenn ku ne ak tur ban lay woowee. waaw nit ki am na ñoo xam ne sax ci par ñaari tur lañ leen woowee waaye tur bi ñu lay woowee rek man tur boo ma si jox ci kàttan yàlla suñu borom li may def fii laa koy toog def ko fi nga jàppal la ko maanaam li may liggéey dum la ko yónnee waaw dum la ko yónnee ba si Sénégal gi sax nga nekk Sénégal sax bëgg a jàppalu kenn bëgg kaa nopp am na fas yi ma si yéen liggéey yow mën ngaa toog fi ngay toog yow turam rek nga may jox ak tur yaayam fi may toog laay toog liggéey ko incha allah rabbi dana la topp comme ni xaj di soppee boroomam waaw lii man maa la ko wax. mbokk yi lii mooy nopp gu wér ping nga xam ni ki am soxna mën na koo am ki nga xam ne dafa am borom kër mën na koo am waaye bu loolu yëpp weesoo ki nga xam ne moom dafa gis nit ñi rek nopp ko mën nañ koo jàpp mbokk yi mu ngi noonu wax naa man leen ki mooy Serigne Cheikh Ndiaye Njare xam-xam bi mate na ko dal gi mate na ko yar bi mate na ko Serigne Cheikh Ndiaye tubaarkalla mu am lu am solo lu xew nag ci réew mi ku ñu wax Cheikh Omar Diagne génn attaqué yoonu murit attaqué waat sax laay wax mu mel ni cette fois-ci yéen ñëpp la boole ni maanaam du ngeen dara. waaw Cheikh Omar Diagne moom dafa li ma mën a wax ti moom mooy maanaam dafa ñàkke teggin waaw ndax jàpp naa ne yoonu Sëñ Tuubaa moom ak lu bokk ci sëñ bi soo demee ba si wax ay kàddu yoo xam ne safaan noonu loolu moom jàpp naa ne danoo war a lijjanti ay mbiram jaar la ko yoon
waaw ndax jàpp naa mu bokk ci état bi wala mu bokk jege ñi bokk ci réew mi loo wërta mën a tax ngi bàyyi ko muy wax lu ko neex sëñ bi ndax tey jii lii mu wax ni bu doon Sonko la ko wax wala Diomaye ba na nga ni lijjanti nañ ay mbiram waaw kon jàpp naa ne war nañ kaa wax boppam te lii yu mel ni moom yàgg na kaa def te jàpp naa ne loolu ñàkki teggin waa xanaa war ngaa warmaal sëñ bu mag bi ak jumaam ji nga mën kasee génnee waaw jàpp naa ne loolu bokk na te nga xam ne lu may ñaawlu la waaw te gis naa ne tamit ku ñàkki teggin te amutu taalibe te gis naa ne yoonu murid ba mu ko dalee attaqué moom yàgg na du tey xëy na lii la mujj a wax kon loolu jot na ngi lijjanti ko waaw te jàpp naa ne suñ ko bëggoon ne lijjanti doyu leen ngontu ndax bu doon ti kaneen la wax ñoom ñu bokk te état bi ba na nga ni jëli nañ ko wax lijjanti ay mbiram kon loolu na si ñëpp ju maam ngi teg ko fan ko war a teg ndax yoon Sëñ Tuubaa du ku ni fowee du ku ni wax ne ko sudul noonu waaw loolu daal laa amoon lu ma si wax di naqarlu kàddoom tamit boo desi waaw ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko dafa bañ a def déclaration de politique générale am fële ci assemblée nationale nangu ko beneen bi mooy yóbbu nañ fa loi boo xamante ne bii nguur gi ñoo bëggoon ñu wate ko pour ñu jëlee fi ñaari kër yi muy OFNAC ak kër yi mais loolu jàllut nga yaakaar ni nguur gi demuñ bay perte seen doole ju ñu amoon ci réew mi. waaw nga baal ma nag waaye yooyu moom man du sama demen waaw man sama demen muy ñaanti yàlla rek ak topp ndigal Sëñ Tuubaa waaw man loolu mooy sama demen yooyu moom wax dëgg yàlla li ma si xam lu ma si wax fen li ma si xam bëriwut li ma si wax daal mooy lenn waaw dem leen ñaanante yàlla ñoo ñi xam ne ñoo jiite réew mi maanaam yàlla suñu borom te yàlla leen saytaan ba lépp lu ñu bëgg a def ci réew mi ngi def ko fi yàlla suñu borom matale leen seen liggéey réew mi di am jàmm loolu daal laa leen ñaan lépp lu ñuy def tamit ngi jaar la ko ci dëgg ak ci yoon xam ne ci réew mi ban koy jël Sénégalais yi ñoo leen faloon te ngi dawal yërmaane ngi góorgóorlu ci Sénégal gi leen dénk leneen lu ma si wax daal lu dul loolu maa waxuma lu ma xam waaw loolu daal laa am lu ma siy seede waaw. ki nga xamante ne bii mooy nawetaan Mbàkke gars yi dañu ni fi mu toll nii équipe yi toll nañ foo xam ne soxla nañ ay ñaankat ndax di nga def loolu. waaw damay def yooyu nag yooyu damay def ay xoo wàllum football dama siy yëngu. kon ASC Ocas jàpp nga ni war nañ ko mën a jàppale mu jël phase nationale. waaw en tout cas comme si man doon incha allah rabbi suñ jaaree fa nu war a jaar ba jot ma. incha allah rabbi wàllum xoo moom yor naa si ay yoon yoo xam ne ci kàttanu yàlla suñu borom ki yëpp ku ma nga defal waxuma la final de waaye coupe moom mën nga kaa jël. waaw loolu moom yor naa si ay yoon waaw ndax tey jii am na si ay secret yoo xam ne. secret jënd bit lay doon yooyu dama koy liggéey waaw jënd ay bit loolu dama koy defal ñu bëree waaw jàpp naa ne réseau Louga bi ñooñu xam nañ ma ci wàllu nawetaan yi même nan baax yàgg naa faa dem jël fa ay coupe waaw yooyu moom fii laa koy wax ba ñëpp dégg ko ndax nekk na loo xam ne lu wér la waaw loolu yàgg naa kaa liggéey bu dee wàllum football wala nawetaan yi affaire xoo yi yàlla suñu borom am na lu ma si jox waaw looy tàggatu. waaw xanaa di leen santaat baax di leen i gërëm di leen i baalu àq di leen masawu coona waaw di ñaan la réew mi yàlla na fi jàmm gën a sax yàlla suñu borom mos leen ci seytaan yéen ñëpp mooy leen gudd fan wér gi yaram di ñaan laat suñu yaakaar tey ëllëg muy ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa di Cheikh Mountakha Mbacké di koy ñaanal mu yàgg fi lool ànd wér di ñaan laat sama maam ja Sëriñ Daaru Asan Njaay yàlla suñu borom yokk ay leeram tax ci barkeem jërë ngeen jëf. mbokk yi mu ngi noonu Sëriñ Tuubaa mu baax mi waxoon na ni sëñ Daaru Asan Njaay lu ko nit rawee bu ëllëgee jàppal ne lu ko yàlla may la waaye du lu góor guy takk tubay du liggéey kooku mooy maamam tabarkalla mooy Serigne Cheikh Ndiaye Njare mu ngi noonu émission bi jeex na ndax li tax mooy temps bi matewu ko te xam naa ni nit ñi ko soxla dafa bari loolu moo tax mu may ni li ci jëm moom ñu ñëw pour wan leen ko la prochaine fois dina fi ñëw ci yeneen parce que li mu dëxëñ bëri na li nga xamante ni bi yëpp ay maamam ñoo ko fi bawoon laalagu ci lenn yëpp ngi mu denc ci waxande kon xam naa ba beneen yoon numéro baa ngi noonu ngeen jël ko képp koo xamante ne bii yaa ngi woote nag nga teel a woote du n'importe quelle heure lay jël boo ko jotut bàyyil ko vocal incha allah rabbi di ngeen déggante mu ngi noonu mot loola woon ci caméra bi l'infatigable sama waa ji supporteru ASC Ocas bi jërëjëfati